cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi sa foo site internet bi di suñu live TV. Chers invités, mesdames, messieurs. Les amis, on est là pour le sport. On est là pour la culture sénégalaise. dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li ci gën a fës dañ koy door rek sonkorisation bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko niki démb foofa ca esplanade bu Grand Théâtre ginnaaw rek ba jëwriñ bu ñu dénk wàllum tàggat yaram di Lat Diop jëree kaddu nag doon sargal rek ak waxtaan ak saafuwante ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sportif yi waaye nag mbir mu nu mel daal daanaka rek dafa mujjee doy waar ndax dañ ko doon yuuxoo ak sonkorisé ba sax pour mu jël kaddu sax problème la bu taxul woon ak kii di Aba Show rek mën nañoo wax ne sax ku noonu du daal di wax waaye nag 12e gaynde yi ñëw nañ fa animé ba noppi rek doon sàkku nag ci Ousmane Sonko ñu daal di koy libéré ci nu mu gën a gaaw mu mel ni rek kii di Ousmane Sonko nekkul fi benn yoon nag waaye fépp foo xamante ne rek nit ñaa ngi fa ay turam nag dina yëkkati ko bu baax dañ ko daal di rek sonkorisé moom jëriñ bu ñu dénk wàllum sport ba noppi nag ndaw ñi di sàkku ci moom rek ñu daal di libéré bu baax kii di Ousmane Sonko jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaat yeneen info. La jeunesse sénégalaise